ne lu waral ndaw yi duñu yàgg ci buumu sëy. waaw dafa am benn bindkat bu ciy bind cité na lu mat juróom-ñeent point ne bokk na ci li waral divorce bu bari bi mu ci njëkk a tudd mooy tànn bu baaxul. léeg-léeg ku góor ki du tànn soxna si mu war a tànn ku jigéen kii du tànn borom kër gi mu war a tànn te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa la tànnloo parents yi la njëkk a waxal iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu su leen dikkalee ku ngeen gërëm ñaaram muy diineem ak jikkoom su leen ñaanee soxna may leen ko su ngeen ko deful mu nekk fitna bu rëy. jigéen ji mu ne am na kuy takk jigéen ngir ñeenti yëf taaram alalam askanam diineem sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi lay dénk booy takk jigéen tànnal borom diine soo ko deful dóor nga sa loxo ci ëkk. kon ki jug bëgg soxna ndax tànn na soxna si méngoo ak moom. ndax ku ne ci nun bu demee di bëgg dàll dana tànn pointiram buy bëgg yére dana tànn yére bu mu tollool buy bëgg mbaxana dana tànn mbaxana mu tollool buy bëgg rawatina nag ki nga xam ne da nga fas yéene boo ko dencee mu nekk giirug dund say finalité bi mooy kenn ku nekk ci ñoom ñaar denc moroomam toog di ko ñaanal mais du dugg génn te bokk na ci li koy indi premier point bi mu ne mooy ñàkk a tànn. waaw ci côté ku góor ki ak ci côté ku jigéen ki lu ci bari taar la ñuy tànnee jigéen premièrement li ñuy laaj ci mooy ndaw si ndax rafet na kooku utoo soxna waaye da ngay wut ku taaru ko am ku taaru nag loo ca fekk ba ko ca. loo ca fekk ba ko ca ndaw si rafet na waa ji jantal na léeg-léeg foofu la mbir yi di yam mooy waa ji ku neex a présenté la ndaw si tamit ku neex a présenté la kon kooku takkul soxna soo xam ne pour sëyal ko la. pour mu sëyal ko la wala borom kër goo xam ne nii pour mu yor ko la waaye mi ngi takk koo xam ne pour ñu génn ci mbedd mi ku ne mu won ko pour société bi la mais du pour biir kër gi. ñaareel bi ci yi nga xam ne moom la tudd yiy waral divorce ixtilaaful bii ala wax mooy environnement bu wuute yow fi nga yaroo ni ngeen di dundee bokkul ak ndaw si fi mu yaroo nim miin a dundee ñaar ñooñu léeg-léeg bu ñu dajee balaa ñoo dëppoo ci ku ne bàyyi environnement la nga miinoon sa morom ñaareel tas mën naa am ci diggante ba bu njëkk sëy yi nga xam ne moo daan am ñaareel waa dëkk bi la famille bi la mbokk yi la xamante nañ jikko bokk nañu dëkk su boobaa loolu ku nekk xam nga sa morom waaye bu fekkee dox daja la yow fa nga juddoo nañu la yaree bokkul ak sa morom fa mu juddoo nañ ko yaree su boobaa loolu bokk na ci liy indi divorce. ñetteel bi mu ne mooy adamul ixtiraam ñàkk worma mu ne ñaari way dencante yi kenn bu respecté wul moromam ñàkk respect bu amee mu ne loolu bokk na ci liy indi divorce. ñeenteel bi mu ne mooy suu dan ñaaw njort su fekkee ku góor ki amul confiance ci ku jigéen ki ku jigéen ki amul confiance ci ku góor ki kenn wóoluwul sa morom mu ne loolu bokk na ci liy indi li nga xam ne moom mooy sëy bu gaaw a tas. juróomeel bi mu ne moom mooy ñàkk njaboot bari na sëy yoo xam ne looloo ko tas mooy ku góor sëy naa ku jigéen ay at amuñu doom faju nañu kër docteur bu ne dem nañ ci ñaankat bu ne mais ba léegi doom amul rawatina léeg-léeg ci côté ku jigéen ki rawatina nga nekk ci kërug famille nga sëyi fa nekk ak say njëkkee ku ci nekk am doom wala say wujju peccor go ku ci nekk am doom te yow munoo am doom boo sàgganoon yow la ñuy dàqee ginaar yi yow la ñuy gaaruwaale yow la ñuy toogee lu mel noonu léeg-léeg ku jigéen du ko àttan ba nekkinam du neex ca kër ga ku góor it bu fekkee moom la gaar ku jigéen dëkk ci noppam sama morom 2000 nangam la sëyoon am na doom ñun ba léegi amaguñu doom dëkkal ko ci noppam su yàggee jàmm dootul am ca diggante ba loolu it bokk na ci lim cité ne dana jur sëy yu tas yi. juróom-benneel bi mooy déception nag ku góor ki lim la waxoon ak lim la wonoon bokkul ak li nga xam ne moom ngay gis léeg-léeg gaa ñi dañuy poose lépp bu ñu bëggee ko jigéen gi dañuy poose lépp dara du sax indi jikko yëpp. waaw jikko yi dañuy poose seen jikko yëre yi ñuy sol sax dañ koy poose. léeg-léeg am Abdou Diallo mooy bëgg ndaw su muy labati dem seedi Pa Ousmane mu abal koy yëre. abal ko parfum abal ko oto léeg-léeg sax mu abal ko appartement am
pour rek na dugal ndaw si ci oto xeeñoo parfum bu neex yóbbu ko ci appartement te yooyu yëpp moomu ko ndaw si nag kañ lay xam loolu mooy waa ji bu mu ko takkee ba indi ko kër gëm sëy si bokkul ak fa mu ko recevoir oon bokkul ak fa mu ko indi woon yëre yam doon sol léegi solatu ko parfum ba mu doon xeeñoo xeeñatu ko su boobaa déception boobu noonu léegi ci côté ku jigéen mën na tas sëy nit ki noonu tamit ci côté ku jigéen ki moom it bu fekkee moo poosé lépp d'accord léeg-léeg ñu poosé sukk te du ñu sukkal kenn léeg-léeg ñu poosé wax ju sedd te sedduñu dañoo tàng léeg-léeg ñu poosé doylu te fekk doyluwuñu ñoo dàqalaaj noonu nga koy toppee ba mu bari yooyu nag léeg-léeg boo ne mas naa ko wax léeg-léeg am yaay joo xam ne xam na jikkoy doom ji defarul jikkoom waajal ko pour sëy ba am ku koy bëgg si mu ne nëbbu ko sa jikko ji de xanaa déet nëbbu ko sa jikko ji dafay jib mooy ni nga mel bul ko wan su ko defee yaay ji léeg-léeg moo lay accompagner moo lay coacher ba nga xam ne waa ji bu ñëwee dana am lu bari loo ko nëbbu loo xam ne nii du ko xam yooyu nag ci biir sëy bi lay feeñee te bokk na ci liy indi divorce kon ñu doyloo yooyu noonu le ba del siwaat moo tali yi des incha allah Biti d'abord si yow laay ñëw avant may dem si colonel déjà maa ngi wax sànq ne consultante nga ci boutique de droit bi nekk Médina ku ne boutique de droit xam ni yenn saay ñu fay xuloo dinañ fa bëri pour ñëw di ut yéen seen njàppandal ngir mën a génn ci jafe-jafe yu ñu nekk est-ce que tey ci li ma doon wax sànq ci li ngeen di liggéey am na lu bëri ci lu ñu mën a xayma ne lii kat ay motif la woon pour divorce wala am ngeen tant de personnes yu ñëw foofu bëggoon divorcer ci liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy def. jërëjëf Aram d'abord di ñëw rek si boutique de droit yi nga wax. xam nga sunu boutique de droit yi. abu mi ngi may tooñ sànq na ma seen boutique yi amul marchandise. xam nga boutique en général bu ñu ko déggee mooy fu ñuy jaayee. mais AJS dafa taxawal ay boutique de droit maanaam ay centre d'écoute la ak accueil ak orientation. nit ñi dañ fay ñëw ñu leen di xamal seen àq ak seen yelleef de façon gratuite looloo waral boutique de droit yi ñu sanc si nag 8 ci Sénégal boo demee Thiès Kaolack Ziguinchor ak Sédhiou wala Pikine ci banlieue bi ak Médina bi ma nekk looloo waral boutique de droit yi dañ fay xamle àq ak yelleefu nit ki comme ni nga waxee chiffres yi xam naa ni pour ma comme li nga wax ma ni la chiffre temps la ñuy am dafay xaw a compliqué peut-être boo leen jegesee si boutique yi dinañ leen wax chiffre exact yi mais li leen mën a wax rek mooy jàpp leen ni tey bu ñu leen ni tey am nañ 10 justiciable yoo xamante ni ñëw nañ fa si journée bi 7 yi divorce moom moo leen fa andi jamono yi motif de divorce yi nag mën na wute ndax dafa am oustaz sax am na yum ci brossé léegi voilà les causes de divorce oustaz am na yum ci brossé parce que droit dafa tënk lu muy wax ni lii mooy les causes de divorce mu nekk au nombre de 10 défaut d'entretien mi ngi fi violence mi ngi fi moo xam psychologique la wala physique wala sexuelle ñu koy waxati sax infidélité mi ngi ci adultère mi ngi ci abandon de famille mi ngi ci ndax ku góor day def abandon de famille maanaam nga bàyyi sa njaboot lu tollook ñaari weer kenn gisu la kenn déggu la loolu yoon dafay wax ni mooy ab ku góor ki day def abandon de famille wala ku jigéen ki nga def abandon de domicile maanaam nga dem fi nga doon sëyee nga jékki-jékki jóge fa dem te juste joxu la autorisation pour nga jóge fa voilà adultère tamit mi ngi ci ndax adultère góor da koy def jigéen da koy def maanaam nga am borom kër ba pare dem di ànd ak koo xamante ni du sa borom kër mi ngi ci stérilité oustaz wax na ko léegi mi ngi ci maanaam kenn ci ñaar waay dencante yi day am koo xamante ni mënta am doom wala li ñuy wax maladie incurable maanaam feebar boo xamante ni c'est dûment établi par un médecin ñu ni feebar bi mënta wér lu ci mel ni ay IST ay sida loolu yoon dafay wax ni boo ci nekkee mën nga ñaan ni da nga bëgg a génn ci sëy bi wala défaut d'entretien maanaam nga takk nit ki ba pare doo ko toppatoo doo ko dundal yooyu tamit est-ce que njëkkeewul ci li oustaz doon wax sànq nga nëbb nit ki ci li nga xamante ne ca la nga nekk gëmloo ko loo xamante ne amul waaw loolu nga takk ko bët boobu doogay feeñ la loolu mooy non respect yoon ñu ngi ko tuddee non respect des engagements pris lors de la célébration du mariage maanaam tey oustaz wala keneen ni ma man kat su ma la takkee dinaa la defal lii wala man ma ni oustaz boo ma takkee dinaa la sëyal nii dinaa la sëyal nii wala abu ñu jël abu ndax ñu soññ ko fekk na voilà fekk na loolu yëpp naruma ko respecté mooy non respect des engagements wala su ma la takkee dinaa mottali dot bi te doo ko def yooyu ay motif de divorce la dafay am wala incompatibilité d'humeur dafay am tamit doo leen déggoo ci kàddu communication bi du jàll loolu tamit dafay am
mais jamono bu ñu toll rek day am loo xamante ni cause boo xamante ni mooy ëpp li nga xamante ni nit ñi si la ñuy sàkku pour divorce jamono jii ñu toll nag violence yi moom moo ëpp ak défaut d'entretien moom moo ëpp. est-ce que di ngeen am solution. dinañ am solution. parce que lim nga ne d'ici bu ñu jàppee seet yi xëy na motif bi divorce moo leen yi indi ci boutique de droit bi. mais ñooñu noonu ñi ngeen di accompagner ndax dinañ am ñoo xam ne du ñu àgg ba foofu. waaye loolu moom si la ñu dëkk chaque jour ndax ñun li ñuy privilégier déjà dans les boutiques de droit mooy médiation ba pare boo ñëwee wax ñu lii laay dund dañ koy jéem a qualifier juridiquement ba pare te yoon comme lépp la prévoir. bu mu prévoir cause yi rek dafa.